Sénégal
Sidy Yakhya adamo bay maamam nday mbay mooy sama génération bay yëkkati Adja Thiel ñam bor sa jamaa xëy sa gi Alaaji Malick kooku sama yaay la toujours ma wax mu fi bu ma toogee Mboubeen ba nag ni Lam Thiel am na lu mu ci téye waa Mboubeen jërë ngeen jëf mu bëggan ma lool def ma doom ma def ko yaay Anta Mbaye Mbengue gi ci baax yi dama koy ñaanal yàlla seq ko ak njaboot kër Mama Kumba am naa fi kër bi yàgg tubaarka sëtam di jóge si kawam di ñëw sama kër yàlla ko sow kon ma jóge di jàppale waaye noonu la yàlla may sant yàlla nag julli ko Sidy mi bëggal ma bopp ma jàppat ko sama morom man naa koo ji waaye tubaarkàlla mu jël cër bi nag di ñëw sama kër di bëgg Adja Fatou sama caay buy def sax yow it xaalis bu ñëwee ma xam la mu bari gàllankoor mu bari gàllankoor ma xam la man ku ne ñu jàpp ko ma nekk fay tubaarkàlla xale yi ñëpp a ma bëgg ñëpp a ma bëgg ku ne wax di leen ko gërëmee loolu ci xale yi seen i waa kër gis nga Diallo mii jox na ma cër bàyyi na ma xel Abim Mbaye sama kër càmmañ laa koy fekk Fatou Thiama jiitu gi na toog man naa fa dara waaye bu ma ko liggéey lu ko fa saxal loo fekk ko fa bàyyi ko sama càmmañ ci loolu laay def man oo ma xol ki ñaan yéen mbéy nga yéen ñëpp ngeen bëgg ma bàyyi ma xel tubaarkàlla maas mi taxaw damay may xam lu bari yéen yéen a may jàmm di tàgg sama njaboot di gërëm leen si laa def leen dara defal leen dara waaye mosu leen ko jëbal mosu leen ko wax lu bon mosu leen koo wax lu ñaaw tubaarkàlla am na ñoo nga xam ne su ñu demee woon suñu Sidy Yakhya dem joxee cër du ma yëg suñu ngi joxe ñam sama ko leen doyatu ma waa Mboubeen nag mënu ma leen ak ñu bëgg ma bëgg sama njaboot noo koy jàmm Seck sama nijaay ko ji mu bëgg ma yërëm ma bëgg nga mballa ndax Seck danaa ñetti doole benn laaj waaye tubarkalla laaw la ca yàlla leen yàlla bàyyi ak seen i jëkkër ak seen njaboot la ma leen ca dàqalin seetaan